wasalaatu wasalaamu ala xayril bariya soppay xarit ñu ngi leen di ziyaara yéen a ngi ànd ak Oustaz Ndoye tey ñu fas yéene ko ne suñu formation la accéléré jàng alquranul karim ci kàddu wolof ñu ngi taxawoon ci suuratul alaqi ñu fas yéene ko ne kallaa kallaa innal insaana la yatghaa ñu fas yéene ko boole kallaa innal insaana la yatghaa an ra'aahu istaghnaa inna ilaa rabbika arruj'aa ara'ayta allazii yanhaa abdan izaa sallaa mbokk yi ñu fas yéene taxaw foofu léegi ñu jaaraat si comme ni nga xamante noonu ngeen ko war a taree kallaa innal insaana la yatghaa an ra'aahu istaghnaa inna ilaa rabbika arruj'aa ara'ayta allazii yanhaa abdan izaa sallaa allahumma salli ala al-mawsuufi bil juudi wal karam